waaw gars yi asalaamaaleykum encore une fois maa ngi wax tey loo xam ni waxuma ko pour sànni kenn xeer mais dama koy wax pour ñu xam ne ñun si réew mi la ñu bokk. dama koy wax pour ñu xam ne ñun si réew mi la ñu bëgg a toog bëgg a tekki fii bëgg a dimbale suñuy proche ak suñuy famille. dama koy wax pour ñu xam ne ñun ay citoyens sénégalais la ñu gëm suñu bopp di yëngum si wàllum deux roues pour mën a subvenir à nos besoins. suñu autorités yi laay woo man sama déclaration foofu laa koy kale autorités yi bind nañ leen lettre ku si nekk tey structure bi nga nekk fekk nañ la fa bind la lettre jox la pour nga ñëw taxawu jeunesse bi en particulier avec le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour faale wuñu woowuñu ñëwuñu accompagner wuñu te pourtant ñoom ñoo si gënoon a yey ñoom ñi woote yoonu yokkute ñoom ñi woote xëyu ndaw ñi ñoom ñoo waroon tey nekk si watu ndaw ñi di leen accompagner di leen jàppale woo nañ leen wuyuwuñu bind nañ leen lettre répondre luñu donc ñooñu bu ñu taxawee tey dañuy jàppale jeunesse bi dañuy wax lu leen neex. encore une fois son excellence monsieur le président de la République du Sénégal en tant que président des libres tchèques du Sénégal maa ngi lay woo di la tàllal loxo ndax ñëpp nee nañu sax naa la bàyyi di la tàllal loxo ndaxte yow lépp luñ la wax lu ne dooñu ko defal ñu ndaw ñi mais nag bëgg dara tàllal sa loxo loolu fexewul da ngaa ñàkk jom mais bëgg sa aaju faju la président son excellence ñoo ngi lay ñaan jeunesse bii nga xam ne ñoo ne si réew mi jeunesse bi topp la 2012 ba léegi ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllum cek-cek gisuguñu suñu bopp sa nguur son excellence sa nguur gi nga yor ñun cek-cek yi gisuguñu sa bopp gisuguñ ci suñu bopp parce que boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak yow di woote pour nga jàppale ñu si wàllum carte grise yi pour nga jàppale ñu si wàllum permis de conduire yi pour nga jàppale ñu si jàpp yi nga xam ne policiers yi dañu koy teg suba ngoon rawatina bu aljuma jotee wala samedi sonn nañu ñun livreurs yi sonn nañu nous souffrons silencieusement son excellence ñoo ngi dund bu métte secteur bi xam mooy livraison dañuy génn liggéey am suñu weccit war a ñibbi yóbbul ko njaboot gi war a faj soxla war a fay facture courant war a fay facture ndox war a fay location war a joxe dépense bu ñu génn si tali bi policiers yi kar ñu nangu ko wala gendarme yi te ñun ak yow toog nañu palais ñu waxtaan nga wax ñu jox ñu wax la jox la nga taxaw ni di ñu defaral secteur bi di nga ko promouvoir su ma jumul mooy yokk ko sécurité bi defar ko ba ku si nekk boo si nekkee man si gis sa bopp yaakaar naa loolu lay signifié nga taxaw wax ñu loolu nga ni di ngeen ñu may ay casque homologué des matériels des tenues des sécurités loolu gisaguñ ko son excellence boobu léegi nag ñoo ngi taxaw fu ne di jooy loolu pour nga dimbale livreurs yi ndaxte livreurs yi ñàkkuñu jom ay père de famille ñoo fi nekk ay soutien de famille ñoo fi nekk ay nit yu gëm seen bopp ñoo xam ne sàcc ñu ndeysaan ñoo xam ne tooguñu si taatu garab yi di naan ataaye wala di wax lu seen yoon nekkul wala di jëw wala taxaw si koñ yi di agressé ñoo xam ne tey mënoon nañu jël seen paaka jël seen i lancé taxaw si koñ yi di agressé mais defuñu ko dañuy ñëw gëm suñu bopp jënd suñu moto di daan suñu doole kon son excellence xëy ndaw ñooñu ngay wax bu mu nekk slogan loolu bu mu nekk slogan na nekk loo xam dañ koy jëfee dafa nekk loo xam dañ ko war a dund yaa ni woon le parti avant la patrie yaa ni woon la patrie avant le parti donc loolu noonu dëggal ko ndaw ñii mënoo am lu leen ëpp sa ndawu réew la ñu ñun ñi nga xam ni tey dañuy nekk secteur bi daan suñu doole ànd bokk ndey ak bàyyi xàccandoo dóorandoo gëm benn wax mooy waxu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy dëggal jubal leeral si loolu la ñu nekk son excellence kaay teg ñu loxo sa ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour gisuñu ko boobu léegi ñoo ngi koy woo gisuñu ko Mansour Faye mi nga xam ne mooy ministre des transports terrestres gisuñu ko boobu léegi ñoo ngi koy woo Valdiodio Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur des transports gisuñu ko boobu léegi ñoo ngi koy woo te yow yaa ne yow ndaw ñi ba fi nga bëgg a yegg ñun ndaw ñi de rawatina ñun ñuy yëngu si deux roues gisuñu suñu bopp ci sa nguur gi ñoo ngi jooy son excellence encore une fois ñun ñoo ngi jooy te jooy bi ñu jooy ay rangoon ñu tàng la amuñu ku ñu ko fompal te yow si yow lañ ko yaakaaroon son excellence yow la ñuy yaakaaroon ne boo ñëwee di nga régler suñu problème deux roues sonn na boo dawee am sa 10 000 francs ñu nango sa 7 000 francs nga war a dem kër ga joxe ba dépense 5 000 francs ordonnance nga lay xaar facture courant mi ngi lay xaar njaboot gaa ngi lay xaar soxla yaa ngi lay xaar son excellence man li may wax li fii laa koy campé si débat bi mooy ñun deux roues yi dañu bëgg nga jox ñu suñu gëdd yow yaa woote xëyu ndaw ñi lii ñu am mooy seen xëy ñun si lii la ñuy suturlu si lii la ñuy joxee dépense si lii la ñuy fajee suñuy soxla mais dañuy liggéey ba sonn war a wàcc ñibbi ñu kar ñu nangu ko ci ay affaires yoo xam ne ay défaut de catégorie waaye alamoo assurance loolu nga wax ñu nu pale def ko ngir yàlla war a suuli dañu koy ñaan
defaral ñu nga jox ñu carte grise yi yombalal ñu ko nga wàññi permis de conduire yi nga ñëw nga jàppale ñu suñu carte yaa ngi nii carte nationale ñoo ko moom boo ñu jàppalewul duñu la jàppale wax ji du neex son excellence boo ñu jàppalewul kenn du ko jàppale boo ñu taxaw génne leen carte d'identité yi génne leen waaw génne leen carte d'identité yi mu xam ne ñun am nañu ay carte d'identité nationale te nous représentons 75% de la population sénégalaise la jeunesse te cag-cag bi mat nañu 5% boo ko amee mu yokk sa corps électoral yàlla xam ne ni duñ la seetaan génne leen carte d'identité yi ngeen woon ko boo ñu jàppalewul son excellence dinaa woote conférence de presse dinaa woo livre yëpp ñu ñëw ñu leen président bu ñu jàppalewul bu ñu ko jàppale kon suñu carte d'identité ñoo ko moom boo ñu jàppalee yaa ko moom boo ñu jàppalewul moomoo ko sama casque saba dëgg jubal loolu moo doon message bi maa ngi leen jaajëfal gars yi awma seen fay yàlla bi am fay yal na leen yàlla fay nañu waaj incha allah samedi ñu ñëw ndekki si